maa ngi lay fay. daal di fàttali tur ak sant bi. Fatou Kiné Ngom. Fatou Kiné Ngom. une relation nga amoon ak kii nga moom mooy Diaz. Diaz sama frère la sama mag la. sama doom baay la. tey jii ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi mu demee. mbir bi de moom ni mu demee mooy man moom li ma ci am mooy Pape dee na rek. waaw dañ maa woo dem ci guddi ay 3 heures du matin. frère am bi toog ci moom jotuma mu message ma. liiruma ko. tey si suba mu woo ma téléphone bi ma wooyee ñuy wax mu ne ma yónnee naa la message xanaa gisoo ko ma ne ko gisuma ko de mu ne ma ah Pape de moo wàcc ma ne ko Pape lan moo ko dal dafa feebar mu ne ma déedéet feebarul dañ koo rey waaw noonu daal laa ci tool comme man tamit bi mu ma wooyee jaxasoo naa ma ne naa jóg ma préparé wu ma sol yére ma dem waaw bi ma ñëwee daal ci lañ ma expliqué que ne dafa am ay waay yu mu dajeel démb si guddi ñu di ko palpe ko fekkuñu ci moom dara mu ne leen yéen lan ngeen may làmbatoo ni ak lan ngeen di seet nee na waa ji saaga ko mu ne ko bu ma saagawaat mu saaga ko mu fayu mu dóor ko néewal ko doole boobu mu ngi ànd ak xale bu jigéen bi tudd Jaara après ci lañ ko dugal ci oto bi yóbbu avant ñu ko yóbbu nag commencé nañ koo dóor ñu yóbbu dóor ba mu nekk ci diggante dund ak dee ñu sànni waaw bu mu delloo foofu nag balaa am 1 heure de temps mu dee Pape ku laabir nit ku laabir Pape nit ku laabir su la gisee rek day reetaan soo ñëwee yow pour dem boo tasee ak Pape da ngay obligé nga toog ndax nu mu lay accueillir yow mii mën nga koo yendal fii doomu frère am yi yëpp bu xëyee moo leen yóbbu école ñu jàngi boo ko fekkee ak jabaram yi jabaru frère am yi day bëre ñoom di kaf ak ñoom di foog ñoom nitu jàmm la demul fenn Pape doo man kenn mësuma wax kaay Pape mooy xeex fii kenn mësuma wax kaay Pape mooy xuloo fii bu doon amoon ay activité am yëpp dafa arrêté mu ngi ci kër gi yor ay juróom xanaa bu xëyee dem jëndi lu mu leen di jox ñëwaat waaw demul fenn jàmm la sikk ak waa koñ bi yëpp seede bi benn la waaw bien vrai que ni ñun nekkuñu ak moom tout le temps mais jikkoo du nëbbu waaw tey seede bi yëpp benn la te man Pape mosuma xam ci moom beneen facette bu dul baax ak yërmande waaw. mu jotoon am soxna. déedéet amul soxna waaye mu ngi doon am ku muy bëgganteel ba koy waaj a takk ñu ne. tey jii bi nga yëgee li en tant que sœur ak ni ñu xamee relation frère ak sœur bi nga ko yëgee. ñu ko yëgee xanaa metti rek ñu woo la ne la sa mag dee na metti foofu la mën a yem ñu woo la yëgoo feebar yëgoo dara ñu ne la dee na loolu metti bi foo ko natt paase na ko de waaw dañuy nangu nag ndax yàlla moo ñu sàkk lu mu teg ci ñun dañ koy nangu waaye deewin bi moo metti waaw ndax bu ko doon defee fii bu doon fii la ko def see ci biiri mbokkam dina rey ñu bari de dina rey ñu bari ndax kenn du seetaan loolu waaw bu doon ñëwoon ci dëkkandoom yii tamit dina rey ñu bari ndax duñ seetaan muy def loolu waaw injustice bi bari na lool avenir la ñu rey ku ñëpp yaakaaroon ku yërëm papaam du tëdd mukk te yëru ko xool ndax lekk na wala naan lu mu am nit ñi la koy jox ku am yërmande waaw macha allah yàlla mu ko ci am jiitu Pape xam naa ay 40 tuuti rek ay 40 tuuti rek waaw. tey jii en tant que membre de famille nga dem ñu woo la ne la ki nga xam ne nag mooy sa frère ay homme de tenue ñoo ko faat te gis nañ ne Sénégal des fois boo amee problème ak homme de tenue dañu naan problème du mujjee fenn. biñ demee nee nañ leen ñoom ñooñu duñu ay homme de tenue kooku yàgg naa def loolu Pape li ko dimbali mooy xam na ki ko rey moom nee na kii moo ko def lii diw moo ma def lii yàgg na maa def lii moom moo ma ko def xanaa nag ñu jógaat rek ci insécurité bi ndax bu ñu demee ba ñi nga xamante ne ñoo war a yor suñu sécurité bu fekkee ne ay homme de tenue lañ ndax nag awma ci vraiment awma ci lu ma leer waaw ñi nga xamante ne ñoo yor suñu sécurité war ñoo aar bu ñu demee ba ñooñu duñu boom Sénégal jaxasoo na de waaw te du ñun kese ñuy jooyal ñëpp internet bi boo ci duggee sa àdduna day tukki ay rey nañ ko rek ngay gis rey nañ ko rek ngay gis te tey ci ñun la dal démb ci ñeneen la woon ñu koy jooy tey ci ñun la dal ñu ànd rek ñu xeex ko ñun ñëpp te xam ne bu ëllëgee mën naa dal ci keneen
nee nañ déedéet teguñu ko loxo dafa daw ba tey jàppuñu ko dafa daw. tey jii ki nga xam ne nag moom mooy nguur moom nag mu yor justice moom nag mu boot nit ñëpp la ko wax. am nañ ci ñoom yaakaar. waaw ñuy appeler président Diomaye. moom mi nga xamante ne moom la fi yàlla teg mu jiite ñu ñun ñëpp. di woo premier ministre Sonko. di woo suñu justice sénégalais yi yëpp. pour que ñu taxawuñu ndaxte nag gis nañ injustice bi nga xamante ne moom moo fi amoon. ñu gëmal ñu ne tamit bu ñu ñëwee loolu lépp dina fi jóg. ñuy sukk rek di leen wax ne ñun mënuñu lu dul jàmbat ak jooy ak di leen woo ñoom fi seen loxo egg ñun suñu loxo eggu fa. ñoom li ñu mën a faj ñun mënuñu ko faj. te nag ils sont bien informés xam nañ li am ci dëkk bi yëpp. ñu di leen rek wax rek ñu jàppale ñu rek taxawuñu. ndax ñëpp nee nañ lii du mujj fenn. ñëpp nee nañ lii du mujj fenn. loolu na dafa war a jeex. dafa war a jeex waaw. tey jii ñu seetlu ne rey bi dafa bëri. da ngay gis ñenn ñoo xam ne ñoo bokk ndey baay sax ñuy reyante ñenn ñi nekk ay doom baay ñuy reyante. tey jii ay homme de tenue rey benn civil. tey jii ana lan ngay ñaanal état. li may ñaanaat état tamit dama koy njëkkee ci kër yi rek wax ni nañu defaraat jikko yi. nañ defaraat jikko yi ñu cultiver xale yi ci yar bi nga xamante ne moom moo fi amoon. man de vraiment li may gis bi ma nekkee xale daaw ma ko gis bu ma déggee nit rey na nit daan nga ko dégg waaye rarement léegi doo toog une semaine boo xam ne gisoo 10 personnes yoo xam ne diw rey na diw. waaw bu ñu demee ba ci ñi nga xamante ne ñoo bokk ndey ak baay di reyante kenn xamul daal fan ngay jooyee li nga xamante ne moo nekk ci sa xol waaw. tey jii foog nga li nga xam ne nag mooy peine de mort ñu arrêté ko fi nga xam ne mooy Sénégal. peine de mort dafa war a am Sénégal peine de mort ndax gis nga li nga xamante ne diine moo ko wax heure bu ñu ko teggee teg leneen rek ñu gis leneen ndax yaakaar naa ne yàlla kenn ëpp ko yërmande moo ñu ëpp yërmande ñun ñëpp moom moo ñu sàkk waaw moo ñu def ni ñu mel kon moom lu mu wax ne nañ ko def rek bu ñu ko deful moom xam na conséquences yi waaw te peine de mort yaakaar naa ne mooy jàmm ji ndax Sénégal nii ma ko gisee nii rayante dina fayu dina fi am de fayu dina fi am ndax ki def lii ñun buñ ko gisoon ñun dañ koy rey buñ ko gisoon dañ koy rey xale yu góor yi nekk fii buñ jotoon ci moom dañ koy rey comme que nag boole nañ lu ñu neex ñëpp nee nañ nañu dellu xam ne dañoo am ñoo xamante ne ñooy suñu kilifa muy état di justice delloo nañ lépp ci loxo justice moom na def liggéeyam ba nga xamante ne lii fi am dina faju ñu fajaa li passé ba nga xamante ne dina yar ñi war a def leneen ci kanam waaw ndax Sénégal amatul sécurité daal waaw ñu ngi woo état Sénégal di woo képp koo xamante ne mën nga ñu dimbali ci suñu Sénégal bii ndax ñun lii du suñuy culture xamuñu lii. tey en tant que sœur lan ngay ñaanal sa frère. li ma koy ñaanal nag mooy mu tase ak yërmande suñu borom rek yàlla na dee di noflaayam yàlla na réccu lu mu fi doon def yàlla bu mu fa gis dara lu mu ragal ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk yàlla na ko yàlla suñu borom àtte ci yërmandeem xam naa bu dee laabir ak yërmande ak mbaax wax fa dëgg neex yàlla am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax waaw am nañ ci moom yaakaar di ko ñaanal rek di sàkku ci Sénégal yëpp ñu ñaanalal ñu ko yàlla yërëm ko te jéggal ko xanaa di leen sant rek di leen sant di leen gërëm ndax xañ na bu du toon ak yéen li ñu bëgg nit ñi yëg ko ak li ñu bëgg ñu dimbali ñu ci xañ na ñun mënuñoo doxal suñu tànk di fa def kon yéen ñi déplacé wu ñëw ba fii dékk ñu seen micro ngir ñu mën a jooy suñu naqar ñu ngi leen sant rek di leen gërëm.